asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. benn saay-saaya ngi soo xam ne ci Facebook bi rek lay nekk di fa koj ay xale yu jigéen ak làmmaña bu neex leen wax ay wax yu neex pour jox leen rendez-vous ngir ñu mooy yàlla. faalewut ku koy yedd, faalewut ndey ku koy yedd, te it amul benn kersa. daa mel ni benn till boo xam ne day nekk ci àll bi rek di rëbbu lu mu jàpp rek dem seeti leneen. benn bis nag mu dajewaat ak beneen xale bu jigéen ci Facebook bi di ko nax ci ab làmmañam wu neex, di ko gëmloo ay mbëggeel yu dul dëgg ak naan ko mën naa lii te am naa lii te fekk ni amu ca dara. ndax ndaw sa ànd ak moom d'accord. waaja jox na ko rendez-vous nag ngir ñu ñëw moyanteeg yàlla, waaye soxna si nee na ko mukk, man kay soo ma bëggee dangay woo samay waajur ñu ñëw fas sëy bi, waaye yooyu moom duma ko def. waa ji xam na fii échec na tey te du sotti, mu ne nag waaw soxna si nag foog ma jaay ko yëfu bandi ndax lim ma def nii moom daf ma metti lool. waa ji woo soxna si ne ko waaw d'accord naa, bëgg naa la te yàlla tax, nañu ànd sëy te yàlla tax, waaye nañ joxante benn rendez-vous boo xamante ni si même bu fekkee sax 1 heure de temps la ñu mën see waxtaan suñu projet de mariage, ndax am na loo xamante ni mënuñu ko wax ci téléphone ba ci Facebook. fexe na daal ci ab làmmañam wu neex ba nax soxna sa daal ba soxna sa d'accord. ñoom ñaar ñu jàpp rendez-vous ci benn bërëb boo xamante ni mu ngi sa tefesu géej ga, heure boo xamante ni kenn du fa nekk ndax kenn du leen déranger. waa ji nag daal dinay kontaan lool ba woo ay xaritam ne ko bés sàngam ak waxtu sàngam dina am ku ma seet si. bu ngeen ko gisee nag na ngeen def ak moom lu bon te ngeen def ko lu leen neex ndax dama bëgg mu xam ne man bandi bu mag laa. soxna si xëy dem sa bërëb boobu, xaritu waa ji fekk ko foofu daal di koy def lu ñaaw lool, simi yëreem, loo xam ni kenn mënu koo nettali ci ab ñaawteef. waa ji dem seeti ay xaritam ñu nettali ko loolu ñu ko def, ñu ànd kontaan lool di reetaan. mu daal di wax ne kii il faut ma wan ni kii duma moroomam, man bandi bu mag laa, xaaral sax ma dem xool ko, dem ñaawal ko. waaye bu ma demee ca tefes ga mu tiit ju metti, nekkate yoo raqam ji mu bokk ak ndey ak baay moom lañ def jëf ci bon joojee. nekkate yoo ku mu joxoon rendez-vous dafa xëy am empêchement, daal dina koy message sax wax ko waaye moom gisul loolu. te raqam ji daa xëy yaayam feebar, mu dem di seeti magam joojee ngir wax ni ko yaayam dafa feebar te xam na ne moom ci tefes googu lay nekk même jour ak même heure. mu demoon ngir wax ko ci heure bu mu joxoon rendez-vous kële. xaritam yi daal di koy gis, daal di koy def jëf ju ñaaw ji. kon kàmbu ji mu yéene woon raq jàmbur, propre raqam moo ca mujjee daanu. comme yéen samay mbokk jullit, vidéo bi jàngat ñi ci mën a am bokk na ci lépp lu leen dal ci musiba mu ngi jógee ci seen loxoy bopp. li koy firndeel mooy waa ji de raq jàmbur ji nga xamante ni defu ko dara, moom la bëggoon jaay yëfu bandi, waaye loolu mu yéene woon raq jàmbur mujj na këpp ci ab raqam. te jàngat yi bokk na ci tamit looy yéene ci sa mbokkum jullit na nekk loo xamante ni dafay rafet, ndax yéene néeg la te borom rek a cay fanaan. te jàngat yi itam bokk na ci yéen xale yu jigéen, képp koo xamante ci Facebook bi ci ngeen ci miinanteel, bu mbëggeel ak cofeel dugg seen diggante. te itam ñu nangu mukk ñëpp koo seet si. bu la bëggee na ñëwal boppam seet si la te waxtaan ak say waajur, ndax jigéen dafa seer lool. balaa kenn cee jot na def ay jéego ànd ceeg fulla ak fayda te sonn sa lool. kon mbokk yi ñu yemale foofu jàngat yi. te itam ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN TV Production. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.